la fii doo fi bëree di. am nga morom nga dugg ci arène bi. Franc dugg si na. loolu dafa dal ñaari bëri yëpp exactement. Émile François Gomis dugg si na. adversaire de Eumeu Sène. Émile François dugg si na. lu muy wut si. lu muy wut si rek. frère am mooy bëre. wallaay wax nga dëgg. ku ko xam ko Gora Sock. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. tey Gora Sock dagg na ay yitteem ba tay ñëw. bari na bëri yoo xamante ne bu ñu amee combat diggante bu gàtt bi. waaw ak lu mu ne xaw du ñu teew. Émile François Gomis a ngi noonu. war adversaire am partenaire. waaw. jaajëf. ne ko yaa ngi fii ci arène bi. waaw waaye maa ngi gars yi topp nañ ko. waaye nag mi ngi morceau bu yaatu morceau bu rëy. waaw. boo xam ne toog ko toxal mu ñor. waaw. mate ko toxal mu dakk. dëgg la. loolu yàggatul. loolu le 3 la. xam nga Franc li mu def tey. waaw. loolu moom la war a def. waaw ndax fépp foo xam ne bëree na fa. da ngay gis Gora Sock jiite ci kanam hostilité yi. Fadam ba large la soog. nangu sonn ci ñoom lool. di ci daj lu nekk. kon tey su fekkee góor a yegsi na mu yegsi ànd ak moom. loolu day wane ni bor dañ koy fayantoo. yàlla na fekk nag muy lu baax. mais lii mu def ni sportivité am na ci. fair play am na ci. waaye ànd nekk benn ca gox ba ñu jógee. loolu tamit am na ci solo. boo fi gisee Eumeu Sène moom la bett de. waaw. Eumeu Sène. boo ko fi gisee moom la bett. waaw war na fee mën a ñëw. Eumeu Sène ku muy ñëwal. mais promoteur am moo tëgg làmb bu ko neexee ñëw seetaan si. waaw. am na ki droit. Eumeu Sène yóbbante na ay bal yu rëy Franc. comme ay bal loolu di ngeen ko seetaan ci lu TV. waaw demain ou après demain. Eumeu Sène lu mu wax ci làmb rek war a gongo. waaw ndax daf koo jëfee ba mu mat sëkk. ba pare day mbër mu mag. àgg gaalum ak au plafond. waaw Eumeu Sène moo dul yéeg. waaw te ñaanalu ko yàlla mu wàcc. waaw def na le plein def na le maximum. dëgg la moo tax ma koy wooyee l'artiste de la lutte. li Eumeu Sène def tey bett na ma. déedéet. kenn dootu ko wax. déedéet ndax jaloore ju ne def na ko. li ñu ko def bett na ma. nga mën a dégg. waaye Eumeu Sène li mu def tey bett na ma. déedéet kenn dootu ko déggati ndax lii Moustapha wax moo ci nekk. dem na ci plafond ba retourné di wàcc. te kat xale bële di général de Malika. waaw. am na lu mu yónnee. nee na ko dégg naa Franc la indi. su ma paree si yow maag Franc la. déedéet Franc boo gisee tey mu ñëwee nii dafa am lu général Malika wax. waaw nee na Gora Sock da koy sonal mu am combat mu wan ko ginnaaw dem loolu tax Franc tàgg beewam jógee fa li nga xamante ne moom mooy France. waaw ñëpp si assisté si Gora Sock. da koo ñaax. ci vidéo yi mu ne ko yaa man yaa ëpp doole. ndeysaan. waaw c'est la motivation ça. waaye Eumeu Sène nee na Eumeu Sène nee na. waaw moo ëpp doole Franc ñaari yoon. ndeysaan ñaari yoon. ah Eumeu Sène de waxuma la doole ja waaye bëre ba rek doole la. laay Eumeu Sène li ma jaaxal. waaw mën naa am doole waaye Eumeu Sène mosuma gis bu bëree doole. déedéet Eumeu Sène xam-xam lay bëree. xam-xam. ci ay déplacement. waaw ay dérangement ay arrière ay faqat ay bëtt bokkataan. waaw ak ay mbot. mosuma gis ko Eumeu Sène jàpp jaay la doole. daan na ci doole. xam-xam lay bëre. déedéet waaye nag boo ko xoolee gis jëmm ji xam ne daa am doole. te tamit mosuma gis tamit bu ko daan ci ëpp ko doole. dafa am hygiène de vie. ah macha allah. dafa doon mbër moo xam ne yéeg na bay wàcc. wàccam ak yéegam mënoo xàmmee dooleem. Lamine gën a général Malika. waaw lu mu wax Franc nga ne. nee na ko da nga am sa nit boo xamante ne heure bu amee combat rek ci doon sonn muy Gora Sock ci face à face bi la daf ko doon wax xam naa peut-être pour déstabiliser ko. mais loolu tamit tax na Franc fépp ñëw ci dernière semaine bi contact ak Gora Sock ni ko yaa man yaa ëpp doole waaye général dana ko woon da nga ko fee bàyyi dem nekk sa combat. parce que loolu lu muy wane. waaw ñoom ñett ñëpp ñoo bokk génération. waaw nekk ay mbëru mbapatkat. waaw ku nekk xam na ne Gora Sock saf na sàpp ci mbapat yi. dëgg la. dana day fa boole mbapat yi moom Gora Sock. waaw boole ko arène bi. waaw Franc dafa dem ba amatul adversaire bu mu war a bëreel ci mbapat yi. général Malika ñu naan ko meilleur lutteur ci bëre simple. waaw li ñoom rek amoon ci ñaari at. mu jël gàddu ko ñaari at. waaw tey jii nag ñoom ñett ñëpp yàgg nañoo laalante. waaw tey jii kii di Franc kii di Gora Sock ak kii di général Malika dañu mbëkkante ci mbapat yi dañu mbëkkante ci arène bi donc nga gis ne kon kii di général waaw dafa lancé défi. est-ce que xam nga ne général moom mujjee daan Reug Reug ci mbapat. ok macha allah léegi imagine tey jii ñaanal ma kenn daana bu daan sama yoon nekku ci que le meilleur gagne. waaw tey jii bu général Malika amee ndam ci li nga xamante ne moom mooy Gora Sock lan mooy tere combat maintenant. waaw. du ñu gis combat bu neex du ñu gis combat bu xotteeku. l'avenir nous jugera. tegal sa baaram foofu 4e combat. Caatu Arlem la Père Mbaw ak Lac Rose numéro 2. waaw xam nga loolu am na solo ndax
boo xoolee ñaari naataangoo la ñu arbitre bi sifflé na ci diggante Arlem ak Thiatou Arlem Lac Rose numéro 2 moo leen wan ginnaaw. Lac Rose numéro 2. Lac Rose numéro 2 moo leen wan ginnaaw noonu. waaw ngembul xonk li Thiatou Arlem nga jàkkaarloo. Thiatou Arlem moom dafa bëgg a. daw na jël ko. njool mu jël ndaama. da koy surxal. njool mu jël ndaama. waaw. njool du yóotu ndaama. njool mi saf na ah. ki fete càmmuñ saf na sàpp de. waaye takkaay ya bëri na. daa ñeme action mais am cong day àgg nag Moustapha. dëgg la cong mu àggul mi moo ko sonal nii. ki ñeme na action. waaw. ñu ko la ngaamu. sega rek. dugal na ñaar loxo yi. loolu la bëggoon penalty lamb ko. surxal na ko de. penalty lamb la bëggoon. surxal na ko. penalty lamb prise bi mi ngi may fàttali. Tafa Gueye. ak Lac de Guiers. waaw. waaye la ca waroon a xew eggalewu ko. eggalewu ko. arbitre tas na ko. eggalewul action bi. eggalewu ko dafa mel ni kàddaa bi. waaw. parce que bëri defante la. ba defante la bëri njëkkante la. waaw moom moo gën a actif. waaw moo woote xeex. moo daan action yi fa am yëpp moo ko bëree. moo daan kee dafa wéeru rek. waaw moo taxit bëree. waaw boo ñëwee bëri sa bëri rek. di laay walaay la bëri ki ngay bëreel. déedéet per pa la. defal li nga war a def rek. per pa la. waaw li ngay wax action diggante Lac de Guiers numéro 2. waaw numéro 1 ak Moustapha Gueye. yeggoon nañ fa maanaam ci jamono yi muy def loolu. waaw ci la booy bi rocc ci def kat appi gis nga. waaw. xoolal léegi tànk bi wàcc. bi mu demee bay def prise bi rek. gis nga. waaw gis nga. waaw wax nga dëgg. ci la wàcce tànk bi. da ngay raam di bëree. maanaam bi mu demee bay def prise bi. combat au sol. waaw. leer na. waaw da koo leer yokk nañ waaw da koo yokk da koo yokk. walaay da koo yokk mu direeku. dëgg la mu raam. waaw. ndeysaan. mais bëre naa ak moom bëre bu rëy. ma ngay for bagage ya. waaw moom ma daan ma ngay for bagage ya. waaye mais loolu la. waaye téere yu bëri da leen di tardeel rek. bagage yi taxaw laa daan de. déedéet xam-xam pire nga wane fii pour daan. mais Moussa da nga wax lu am solo. gis nga am na loo xam soo koy jëkkanteeg nit ki gën a bëgg rek mooy am. waaw. parce que bi at bi sifflé réaction yi mu def loolu ma lay wax ne la kii. dafa mel ni moo gën a bëgg lamb ji. waaw. sa waay ñu tekk di ko déglu. moo cherché ji pour daan. waaw léegi nag comme moo cherché mooy am amul leneen. gis nga. mais lan la ko daane kat ab wala da koo diri. waaw. kat appui bi conc bi. voilà loxo ba ca suuf. da diri ko. waaw leer na. 4 appui plus xanaa leer na 5 appui. dernière action bi. presque moo leeral combat bi nag. waaw loolu am na solo. daf ko xalab. genre ralenti yi moom bëgg naa ko dama jox angle yëpp. waaw mu leer nañ. waaw ça c'est la ça c'est senaffiche.com nag yow tamit. waaye fii la yëpp di leeree. xale yi màgg nañu tàggat nañ leen. mais information bi mooy suba père. waaw. foog nga ñëw Lutte TV. ban heure. parce que plateau spécial la ñuy def. ban ndax suba à partir de 9h. la ñuy tijji canal bi. Lutte TV officiel nag léegi ci canal bi ñu koy jàpp ci 361. macha allah. loolu suba ci ban heure demain à partir de 9h. waaw yàlla ko yàlla la ñu ubbi scène bi la waa canal di ubbi. mais ci guddi gi la ñuy def plateau bi.